abu ah yow nga ne looy ndekkee bisu ngóone bisu ngoone abu cubaloo de nee na yow lay ndekkee nee ko sa dof geeg sa reewande gee tax yow si problème ngay dëkkee de sa dof geeg sa reewande gi moo tax sa solution bi ci problème ngay dëkkee rek de. waa abu cubaloo dégg nga li la kii wax kii warulaa wax lool de amul respect ci kenn. bisu nee ko neexaloo émission bi de ndax dof nga neexaloo sa émission de ndax dof nga. abu dégg li la kii wax kii warulaa wax lool de faalewu ma ndayam abu amul ful la nee ko dinaa la wax dof ni muy waxee dinaa la wax dof ni muy waxee. yow gérer sa carrière sinon doo dem de. fayul déedéet wax dëgg yàlla tu énerves les téléspectateurs. abu kan moo gënoon siiw sax ci waykat yi man Abou Thioubalo maa nekkoon numéro 1 yow foo bàyyi Youssou Ndour Youssou Ndour moo jëloon numéro 3 la jël de abu nag rek leen Youssou Ndour moom ci 1 bi mosu faa jóge kenn nekku fi woon man kese fi nekkoon mais heure bi nag gars yi fay nañ la de ba faalewu ma ndayu benn waykat man nag faale woo yow man kay yéen ñëpp faalewu ma leen abu fàtte nga bisu ngoone ba mu naan Pape Sidi Abou Thioubalo nan la ko defee woon sax Pape Sidi bon Abou Thioubalo moo woo tey nag dama leen di wan jigéenu démb yi soo leen masaan dab si mbedd di leen doxaan lan lañ lay tontu ak jigéenu tey soo leen dabee ci mbedd di leen doxaan lan lañ lay tontu léegi dañuy njëkk a dem xool jigéen yu démb yi mais yow maa ngi lay woo rek xanaa déggoo ma gis nga man damaa nekkul sa xaj booy piis waa gis la bëgg la loo ci xam wax ko sa ndey te na njëkk tey na mujj tey may dox ci mbedd mi nga may woo ñu dem xool jigéenu tey mais booy sama rak maa ngi lay woo rek yow xanaa déggoo ma mu xale bu góor bi li nga jongoo ma lan la mais wuy ma man dama la gis ci koñ bi nga neex ma quoi gis la bëgg la loo ci xam gis nga soo yeexoon tuuti ma ñëw wax la ko fi réew mi toll nii yaa ko teree neex jëlal sama numéro nga woo ma bu kenn xam na yam ci suñu diggante ay ree jàpp na ma